te sàkku bu baax itamit seen ñaan ndax borom bi dollu ñoo jàppale ndax kéem ni ñu koy waxee rek fii moom rawatina diine yàlla ji jàmbaar amu fi ku yàlla jàppale rek moo fi am te kéem ni ma koy waxee saa su nekk dafa am ay bëyit ya nga xam ne ab sonje la te booy jàng Cheikh Amadou Bamba naan yàlla fala takil nii ila nafsi fa ahlika kun mujibu ni xaysuma ad'uka yàlla da ngay tiit waaye nag foru ko c'est sangam alayhi salaatu wasalaam la ko jële ndax démb la doon ñaan googu rek ñaan yaa muqallibal qulub sabbit qalbi ala diinika ndax yàlla moo yor xol yi ci loxoom ba heure bu ko neexee mu ëlbati ko ni mu ko soobee moo tax ak njub du mérite de xéewalu ko yàlla gu màgg la moo koy def si jàmm bi nag saa bu ko defee si yow santal boole ko ak tiit ndax xamoo kañ la ngëm googu di tàqali ko ak yow moo tax nga dégg Oustaz Sakhir ba mu ñaanee ñaan buy tëj loolu la tëjee ñaan bi nasalukal mawta alal iman yàlla defal dee bés bu ñuy dikkal mu fekk ñu si ak ngëm a Cheikh Libaas nag wax ka xalaat naa samay jëf te xaw ma fan lay mujje bu yem moom mu ñaaw muy coono saa sa lu ñuy mujje kon li fi nekk mooy innamal a'maalu bil xawaatimi mbir yi ñu ngi koy atte si seenub jeexit lan la ñuy jeexalee tàmbali bi mën naa rafet de waaye fan la ñuy mujj moo tax encore une fois diine ndimbalum yàlla moo tax képp ku mën a gis mu nekk ci yoon wu bokkul ak yoon wi yàlla rëdd pour ñu jaar fa bu ko xalaatal sa bopp ñun wolof ñooy wax ni bu ñu nekkoon jàkkaarloo ak dex ñuy jéggi yow mi jéggeegul bul reetaan maa Ibrahima mi doon jéggi lap xamoo fooy mujje kan nga mën a reetaan mooy boo demee ba jéggi ba nekk ca beneen wet ga bu la neexee nga reetaan loolu nag kañ lay taxaw si jullit bi muy boo demee ba dee taxaw malaakal mooti taxaw war a nocc sa ruu nga jàkkaarloo ak dëgg xam ne yow kat nekk woon ci ay caaxaan laa bu la neexee mën ngaa reetaan waa àddina te xam ne mucc nga waaye tant que dee ñëwagul tant que amagoo yaqin moo góor droit reetaan kenn parce que xamoo fan ngay mujj kon nag yal na yàlla jottali ñu am ndimbalam ba lii ñu nekk di ko xëncu yàlla saxal ñu si